aja Franc ak Siteu Franc Ndiago bi Émilie François Gomis moo ngi noonu ak Siteu Franc ak Siteu Franc takk na ko bañ na jàpp na ca ngemb la waaye Émilie François Gomis ngembuwul Franc combat wa metti la ilaha illallah génn na saako yi am bi tiir na Franc ak Siteu ba léegi Franc ak Siteu caxabal bañ na jàpp na ko caxabal lonk wu yaay añ na ko caxabal laa ilaaha illallah Pape et Franc ak Siteu Émilie François Gomis wéyale na laa ilaaha illallah Émilie François Gomis daan na Émilie François Gomis daan na Émilie François Gomis sunu kër la dëkk